SIA nenai moy SIA nenai waxul deug te ñaara tax mané waxul deug effectivement yenenti yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam daf nu jangal ne isa ibn maryam dana dikat lolu aqida la pass pass la ku gem yalla di julit da nga wara gem ne isa ibn maryam dana dikat mais dikatam li wone ne du ngor si di habib likoy wone ñaar la bu ñeek bi moy ne nga papam waxuñu goor la wala jigen la waye dañ ne ku ragneeku la ci walu sport ci rew mi lolu bokku na ci li wone ne du mom ndax isa ibn maryam du amad yaay ak bay bu ñew day wacc ci asaman minu yonenti bi jangal kep ku dik waxuma ku nu yonenti bi jangalu de mais yonenti bi kim nu jangal kep ku ñew wote ne moy isa ibn maryam ñu ne ko no tuddu mu ne diw ku isa bay mu ne diw waxu deug do isa minu yonenti yalla muhammad jangal pour muy la yonenti yalla muhammad ibn abdullah isa ibn maryam mimnu jangal mu wara waccab moy isa ibn maryam ma dikon lata yalla diko yoni point ñaaral bi ci li wonene ngor si demone ci dekk bu tedbe di touba di def yefu dofam yoyu ta mu fekk fa ñuko fajj ta yalla gëna wër nga fekk na fañ ko fajj mom moy isa ibn maryam bu dikaté du indi sharia bu bes du sos mais day sof ta li wonene waji dafa ñew di sos moy lu tolne aji makka nga ne da nga koy def ci Touba de da ngay wër jumaaja lolu sos la makka lanu mana aje wër kaaba ga kaaba amul fudul makka kon ku ñew ne yaangi def jaamu yalla goga ñuy def ci makka diko defé fenen fudul fofu di wote woné yaay isa ibn maryam sa jëf ji néna la du dëgg kon ñaar yoy ngay jël boole ko xamné waji waxu dëgg ko sanku la kuy sankate la ko and ak mom ku sanku nga ku nu sank nga way alhamdullahi rabbil alamin bi mu démé ca mom ku sanku ki dem ci dekk bo xamne ñu sanku nekku nu fa waye ñuy sam pass passul islam la fa fek lolu lu mata sante yalla la ndax bes bu nu réussiron dem wër kaaba ga delu ci wa dakar xomu fan lañu joggé won su boba da nek jam jam bu reuy ci l'islam bi ci senegal waye mbir mi kuko deg xalé bëgg na ndaw bo xolé ñi doon jëmmër lok ñom di leen doori lif amna ci ño xamni ni ñañ doon doora leen mak fuf waye jappon nañ ne lañuy def jihad la kon mbir mi nga xamne mom mo xew danaka jarul sax guddal yefu banditisme la rek ko doon def bu defé nak gannaaw mom tambalé nañ ko ci Touba te degg na ci xibaar ñu ne dañu narona jall fenen fudul fofu danañ ko fa defé gannaaw jot nañ leena yamalé fofu nañ leen tegg lu saf lo xamni dootuñ ko talati waye dal isa ibn maryam mom yap nañ ko torop senegal ku juk ne ya isa ibn maryam bu yaggu rek ngor se le newon ci boru kolda lol la wote won moy isa ibn maryam moy yenente bi yalla yoni ci jamono mom indi terem yorub kabam ñom kay dañu ronem ci kaba ngor sa sax koku mom kaba la taxaw la tabax touba amul kaba juma la am ñom kay dañu waran dem kolda ci kaba ngor sus nga xamne momi tamit ma nga ndu musin ci kaba am nga lañ waron dem ñu wër ko nak ki ma nga ndu musin defé na ay han bi it ma nga mom jarale guñ ko ñu nga ci ma nga yonu ndu musin mom yal na fa yegg way na yegg wa na yegg te kérok gaay ndaysan gis na bobu ñi ngi joggé ko suñu tourner bi casamance biñu won video bi ci auto bi amna ku nan way sen doori da sedd way worona gëna yok bay door na ñen ba taxna dal ken xamul yu mel non rek ci senegal ngeer go feug rek ak golo ne fa til nan yalla moy yonek may isa ibn maryam dañu arrêté yoyu non li yenen ci yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dinam ji yalla jox ko lepp daf ko jangalé mu leer bayyi
du gis ku mu jox sarah ma bëgg jox sarah mu ne ko soxlawuma man yalla def na amna sutur wala kay la am ah yenente bi de lool lañu jangale insa dal bu dikke ak mahdi insa ñewul way neena non la xewali di bari justice day am insa ñewul way wa moy ray masihu dajjal et cetera et cetera yoy yenente bi def nako jangal mu leer ñu bayyi ko fi waye golo gu teub rek tay ñew naan man may diiw yoy nak wax deug fa yalla nañu ci dimbali wa nañu ci dimbali ñaan leen mu ko defé nak lélé Sénégal réew muy metti la donte boko waxé dañu jël arrière-arrière addi waye ma sama ben mbokk mané ko buñu kenn di duggal ci yo xamné suñu yon newu ci ya wessu won ya wessu won ña wessu won ñokay rek li la ca ñu wessu won rek lewul ba yegg ci ñun ci suñu jamono yalla sasunu ñun ñuy dem di sulli ji ña faatu won di wax ci ñom lolu yalla sasunu ko tay lolu kenn duñu ca yobbu ci débat yu mel non lene Sénégal nak dafa bëri ay nit ño xamné ay manipulateur lek dañ na la bala nga wax ci li waxal ca kay waxal ca lé yoy buñu ci kenn fonto ñun ñi dundandok nun lañu amal affaire di woté limi woté ñoña lañu waxal mais ka nga xamné ni yow bami woté limi woté say mam sax gëné guñu aduna ñu la ñoo ñu da nga wara arrière adi wax ci ñoo ñu sok di wax ci ki ngay dundal dañu sas lool non ñi dundu ñi ñi dundandol lañu amal affaire ngor si dem ci Touba nan mi ngi jema wër juma ja mais mi ngi dund koku lañ amal affaire kala taxawalon kaaba ga fele nan day wër kaaba ga day wote wo yami wote nok momu bokk di dund lool lañ amal mom lañ amal affaire el cheikh male wote won barki dem nan moy meur bi yok yu ken xamul mais ñoñu lañu amal affaire ku wote ci jamono ji ay sayda zaman ak ngor si won ci teungé jak okay ñoñu lañu amal affaire buñu kenn nak ne bala nga wax ci ñoñu da ngay wax ta ñu wess won yoyu non ay waxu manipulateur te yoyu kenn mënu ñu ci manipuler ñi di dund def sen chay chay gi lañ amal affaire pour dénoncer len nañu bayyi Isa ibn Maryam nañu bayyi wote wo yenent nañu bayyi noy mahdi nañu noppal kuko ci wote nak mais ñu sét critère ba xam la ngay wote yow la am duma mais bokku na ci critère Isa ibn Maryam asaman lay baye ko wacc te medina fa meuna wara lay wacc téré jangal nañ ko bamu leer mission nak mu nek diko dokal and ak imamul mahdi ñoy ray masihud dajjal et cetera et cetera et cetera mais xey rek def sayfu dof taxaw wax say wax wax man may isa ma ñew wara sauver humanité bi ma wara fajj corona ki ebola ki ngapati ngoloni mais nañu ñu dimbalé nañu dimbalé tax na ñi ngi jaajeufal bu baaxa baax ñi nga xamné defena mukaddimatul khidma la mukaddima ñi ngi leen di jaajeufal bu baax te fune warna am kurel bu mel non wa ndaw ñun jaxlaf ñuy yar leen xamal leen discipline ci walu diine ji bañuy saytu say say yu mel non le nga xamne ñoy jog nara yak diine ji waaw leen gor wa mukaddimatul khidma seen khidma mom tabarakallah ma nga ca kanam amna solo lol waaw leen gor te war nañ leena yokki yat yu baaxa baaxa baax nak ngir ñu melni eulek waaw jere waaw ngeen gor waaw leen gor wa mukaddimatul khidma seen khidma amna solo lol jere ngeen jef.